alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi sabi ridwani wa tamkin amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام ورحمة الله وبركاته. الموضوع هنا يومي يتعلق على طلب العلم الشرعي ودلائلها في القرآن والحديث وإجماع. sunu waxtaanu tey mi ngi aju ci sàkku xam-xamu diine. xukmu talabul xilmi waajibatun ala kulli muslim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la si bépp julli bu góor ak julli bu jigéen. wasitu bi rabbil arsi zil judi wal afwi ma'al mustafa wallahu li mawlidun zamiri. wasitu bi rabbil arsi zil judi wal afwi. muy nuyoo boo xam ne dafa làmboo jàmm ak yërmande ak barke yal na ko yàlla defal di sant suñu borom mi nga xam ni tabaaraka wa taala mi nga xam ni lépp ci ñun rek moom la comme ni mu ko waxee ci téeréem bu tedd bi di alquran wa ma bikum min ni'matin fa min allah gépp xéewal goo xam ne ak jullit mi ngi koy xéewaloo rek xéewal la goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci suñu borom tabaaraka wa taala te xam ngeen ni xéewal yooyu bari na bari goo xam ni mënuñoo takk nu mu toll mënuñoo takk ab dayoom comme ni ko alquran waxee te waxaat ci ay barab ni wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha te xéewal yooyu nga xam ne moom la yàlla defal doomu aadama day yëg ni mënu koon a ñàkk te ki ko amal digganteem ak moom mooy borom bi tabaraka wa taala yaakaar naa ni nit sax sa morom doomu aadama bu la defalee njëkk defal la teraanga danga koy sant am wàccuwaay boo ko jox am foo ko teg laa siyama nag ki nga xam ne moom moo la bind di la dundal di la jox wërsëg moo lay faat moo lay dekkal bu ëllëgee moo lay fay comme ni nga ko waxee ci beneen barab allahu alladi xalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum ila axiril aaya kon su ko defee borom boobu ñu koy sant bu baax a baax ci xéewal yi ñu defal mu bokk ci xéewal yi ñu defal it ñu yëngu ci téeréem bii nga xam ne mooy téere bi ko gënal ci téere yi muy alquranul karim xam ngeen ni xéewal bu réeréy la suñ borom xéewale la nga bokk ci waa alquran benn nga nekk ci jàngalekat di ko jàngale wala nga am doom di ko jàng wala yow sa bopp sax nga di ko jàng lu ci nekk rek xéewalu bi yàlla di xéewale ab jullit la waaye rawatina yàlla xéewale la ngay jàngale alquran ndax métier yëpp dagan na baa boog yu bari dagan na te baax na waaye nag ku ne xam na ni jàngale alquran moom xéewalu bi yàlla di xéewalal nit lay doon ndax comme suñu borom dafa wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun yàlla borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ni alquran kat ñun noo ko wàccee te noo koy sàmm ni yàllay sàmmi alquran nag weesuwul def ko ci ay dënni doomu aadama garde ko ci seen dënn doomu aadama yooyu di ko jox yeneen doomu aadama kon ku yàlla tànn bokk la ci boole rek ñi mi sàmme téeréen bi yow sa cant war naa rëy lool ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne it mooy ndawam li mu wóolu woon lool te matal mbooleem lu mu ko yónni woon dara manqué wu ca dara ëpp ca ëppalul yéesalul ñu ngi julli ci moom di ko ñaanal di ñaanal ay saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi topp seen aw yoon ba keroog yàlla di lem dend bi di ziyaar bu baax nag kilifay jataay bi comme ni ngeen ko xamee ñu fas yéene amal fii ab tarif alquran ci barab bu tedd bii ndax barab moom doy na ko tedd nga rek ñu ne nañ fay jàng alquran loolu rek doy na sëkk barab tedd nga ñu ni fii fan la ñu ni fii kat daaray alquran la mooy dañ fiy jàng alquran ak di ko fi jàngale loolu doy na tedd nga barab waaye doy na tedd nga barab ñu ni fii fan la ñu ni fii kat kër ak Cheikhul Khadim la Cheikh Ahmadou Bamba ñu ni fii këram la loolu it doy na yaakaar naa ne barab tedd nga
kon niñ fi daje war fi amal ab liggéey bu rëy te mooy déglu xale yi ñu tari alquranul karim incha allah taala ñu ànd ceeg ay mbokk yoo xam ni mbokk si Saal lañ ñu ngi bàyyi ko ba Touba ak ay mbokk yoo xam ni ngi bàyyi ko ci gox bi xam naa bu ci kanamee lépp incha allah dina gën a leer kon ñu ngi sant suñu borom delluwaat di ko sant bu baax a baax parce que ne tam la ci liggéey bi liggéey bi nag ni ñu ko naroon mosee rek mooy comme waxtu wi mi ngi dem te xam ngeen ni def ci waxtu yu bëriwul te ñi fi ñëw ñu bari dañoo war a ñibbi ci ay gox yi fasante ko dañ koy def rek liggéey boo xam ne bu gàtt lay doon. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa khayri qadimi wa ummati wa sallama taslima mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokki Fass Boye mbokki ndong yi mbokki asatis yi ñu ngi leen de ndokkeel ñu ngi leen de siyaara ñu ngi leen de jéggalu ci kàddu yi ñuy bëgg wax xam naa ne du gudd ndax waajuñ ko te matewuñ ko amuñu xam-xam boobu mënoon nañoo jox borom xam-xam yi rek ñu wax ñu noppi déglu lañ gën a mën ci wax fa tabaarakallaa xanaa day ku sant bañ sañ a nangu rek loolu moo ñuy wax loolu waaw ni ko mbokk mi junjee léegi sëñ Diop noonu la demee noonu la ko yàlla dogalee ci dogalu suñu borom la jaarale alxaaji sëñ alxaaji Saara ci sunu loxo mu jaar ci sëñ Xaas Mbàkke xam naa ñu jotaay bi ñu ci bëri nii nañ sëñ Xaas Mbàkke moo ci waxoon ak man ba mu andi ko wax noonu la demee ñëw bi sunu kilifteef waaye nekk gi mu fi nekk it maanaam nekkal ñu fi ndax nekkal ñu fi mooy waxtu bu nekk lu mu fi nekk lu mu fi nekkee ñu ngi koy xam dara duñ ci umb nekkal ñu fi mooy mu ngi fi nekk ci incha allah ci dogalu yàlla te lii seede na ko ci nekk lu rafet ndax sant nañ ci bu baax ci nekkin wi njëkkoon nañ fi ñëw wërsi ko ci lu dul jotaay bi biñ ñëwee kër dëkk bi fu bari dem nañ fa dem nañ ci kër yu baree bari ba ca kër sëñ jawrin ma nekkee fële ca kaw dajale woon ak mooy lor yooyu lor woon ci gaal bi ci demoon fa jaale ji leen ñun ñëpp yal na leen yàlla dolli yërmande bii mooy suñu ñaareel bi yoon yaakaar naa wolof nee na bu saf neexut seppali du neex waaye bañ fi ñëwee keroog tellement yu leer yi ñu gis ak tatagal yu yaatal ñu yaatal tatagal yi ñu tatagal ak yaatal yi ñu yaatal ak feeñal bi ñu feeñalal liggéeyal suñu mbokk bi nekk sedd na suñu xol ba mu demee tax na ñu gën a am xel mu daal tax na it ñu sawaraat ci bu ñu waxee lu mel nii ñu mën a dagg suñu yitte ñoom mbokk yi ñu bëri ni ko sëñ bi limee léegi ñu bëree bëri teew nañ jël may jaaraat seeni tur waaye ay magam mbokkal bàyyi mbokkal ndeeg baay ak i jarbaatam ak i yeneen mbokkam an ñu ma àndal ñu bokk nañ teew dara defu ko nag lu dul ku nekk ci liggéey ci barab ba bés ñu ne kaay ñu feete liggéey boobu dana jar xanaa ñu bokk moom liggéey ba sax jóg comme ñu yëkkati sama mbokk yi denn ak man rawatina ñi nga xam ne dañoo bokk moom liggéey ba noppi bokk moom deret kon loolu li ñu indi ci la bokk bu lu doon loolu même bu dootoon loolu alxuraan fu muy yëngoo rek fu muy yëngoo ku alxuraan ku sopp alxuraan rek war ngaa toxal say tànk jëm ci loolu même buñ la ko yëgul kon suñu ñëwee dañuy ñëw ci anam yu bare ñëw nañ ci
dëkk jëmmi dëkk bi ci boppam seen ak yaatu ak seen ak yaatal ak seenu doxin ci ni ñu gisee ci daara ji loolu dañ ca yor làmbañu cant boo xam ne man maanaam danaa ko sant man te yóbbaale ko moom sëñ Alaaji yóbbaale mbokk yëpp di sant dëkk bi ak ñu encadré daara ji jëwri nag ñoom Rahima Diop ñoom mbokk yooyu yëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ndax ku yëngu ci alxuraan ku koy jàppale ak foo mën a nekk rek ñooñ alxuraan ngay jàppale ku koy jàppale ak foo mën a nekk rek yaa ngi liggéeyal sa borom ndax in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum nasrullahi nag mooy ci jamono ji mooy jàpp ci alxuraan boo jàngalewut tim ngay dimbale ñuy jàng kun aaliman aw mutaxalliman aw muhibban aw mustamian aw muhibban wala takun xaalisan fa tëhli loolu yéen bi saa sallam nekkal borom xam-xam wala nga dem jàng wala nga di leen déglu wala nga sopp leen étape boo ci mën rek baax na bu gën a jege nag gën waaye bu gën a wàcc it gën a suufe rek waaye nag nee na ñeenti étape yi boo ci mën baax na waaye bul fexe nag ba yegg ci juróomeel xamoo xamluwoo dégluwoo bëggoo loolu yàlla nañ ci yàlla musal ñi ma gis nag ku ci nekkut di xamlu it yaa ngi déglu waaye yaa ngi bëgg alhamdulilah ci loolu ñu ngi ci sant waaye ñu ngi leen ciy sant yi di ñaan yàlla mu doolee ko te yokku bu baax a baax alaaji alhamdulilah mu ngi góorgóorlu lii nii izhaar la muzaahara mooy izhaar rek li nga jot a liggéey ci nangami at mënoo koo feeñal ci benn bés rawat na ay heure ndax bu tàmbalee léegi yàggul dara li nga liggéey nangami at nag mënoo fexe ba feeñal ko ci juróom benn waxtu wala juróom-ñaari waxtu mënu nekk luñ ci gis rek nañ xam ne loolu ak feeñal la rek laay la ci biir moo ëpp ndax tout le temps que neexut a yor te moom macha allah alhamdulilah sant nañ ci nekkinam bu baax a baax a baax ni ko waa dëkk bi seerelee ci suñu yoon bu njëkk waaye seereleer ko léegi it loolu ñu ngi ciy am kontaan bu baax ndax bu leneen amoon it gàcce la ñuy am rus la ñuy def duñ mën a ñëw fii comme niñ fi toogee firi nii suñu xol feex bu leneen amoon duñ ko mën kon bu lii amee rafet war nañoo sant kon loolu tax alhamdulilah alxuraan nag ñun waa kër Sëñ Tuubaa ku ci nekk foo mën a yëngu rek Sëñ Tuubaa nga koy defal waaw ku ci mën a nekk foo mën a yëngu rek na la wóor ne yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax moom moo ne bustaani kitaabullah sama tool mooy alxuraan comme sama tool mooy alxuraan nag te ñun ñi ku si Sëñ Tuubaa waxoon na ko demal bàyyile ma nga dem bàyyile ko ah te moom benn tool la am muy alxuraan ku ci xëy kon yaa ngi koy bàyyal kon nañ bàyyi xel loolu képp ku ci jóg di jàngale alxuraan ak foo mën a nekk di taalibe Sëriñ Tuubaa wala nga sopp ko yaa ngi koy liggéeyal waaw loolu laa sañ a wax waaw yaa ngi koy liggéeyal ak foo mën a nekk nag waaw boo ko ci yéenewaalee nag mu raw boo ko ci yéenewaalee boo ci yéenee jaamu yàlla liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa nag mu rawatina waaw gën a baax waaw waaye boo ko ci yéenewul tim yaa ngi koy def waaye yéene ji day gën nag waaw kon lii sant nañ ci kër Sëñ Tuubaa ñi fiy jàngale alxuraan ba fiy def musaahara tey loolu lu yàlla la lu jaadu ndax barab bi Sëñ Tuubaa yi bari nañ foo dem dëkk boo dem kër Sëñ Tuubaa dëkk boo dem kër Sëñ Tuubaa waaye kër Sëñ Tuubaa yu bari dañ koo tabax rek upp ko te Sëñ Tuubaa kër bu ñu koy tabaxal bu mu mën a doon daaraa fa war a nekk ndax moom mës a nekk kër bu daara nekk kër gu mës a am daara kon ku koy tabaxal kër nii ngeen def la war a def ko daara kër Sëñ Tuubaa bu mu mën a doon daara la war a doon Sëñ Tuubaa war a jàngale alxuraan di fa jàngale xam-xamu sharia di fa dundal lislaam kon yéen waa Fass Boye gàcce ngalaam ci jëf ju mag ji ju màgg ji ngeen def ma xaw ma xeeb ngeen ko wala xeebu leen ko wala naaw ngeen ko wala nawu leen ko waaye lu rëy la lu màgg la waaw tabax kër Sëñ Tuubaa doyut ngeen dolli ca daara di ko taxawoo nii ngeen koy taxawoo mbooloo mu toll nii di fi jàngee loolu sëñ bi loolu na leen leer ne kenn deful lu ko raw jëf ju rëy la liggéey bu rëy maa ngi leen di leen ñaanal rek ngeen gën cee taxaw gën koo yokk gën koo yaatal te ngeen xam ne maanaam amul lenn lu ko féetee kaw mooy lii ngeen di def taxawu daara ji
amul dara lu ko féetee kaw maanaam liggéey sëñ Tuubaa fii la yem mooy jàngale alxuraan ak taxawu ñuy jàng alxuraan kenn romb ko sëñ Diop junj na léegi bayit boo xam ne doyoon na sëkk ku sa doom tari fii benn baat benn xaraf mu doy la ndax sëriñ Tuubaa moo bind ne képp koo xam ne dem na ci daara dal fa ba siin mimara alif laam lam asaxeer kerek bés boobu avancé nañ turu baayam sawara avancé turu yaayam sawara sëriñ bi koy jàngal avancé nañ turam sawara nga xam ne loolu mooy kadoom bi njëkk daa dal rek ñu jox ko ba siin mimara alif laam lam asaxeer rek ñu jox la kado boobu yéen mbokk yi nga xam ne yéen a fi yor ay xale ñuy jàng dégg ngeen li ma wax li sëñ Tuubaa ko wax dane sa doom bu duggee ci daara dal ba siin mimara alif laam lam asaxeer kerek bés boobu bu ko sëñ bi nag mu ne ko siin mu ne siin ba njegg kerek bés boobu avancé nañ turu baayam sawara avancé nañ turu yaayam sawara sëriñ bii di ko jàngale avancé nañ turam sawara loolu sëñ Tuubaa ko bind waa nakam ki dem ba mokkal Fatiha nakam ki dem ba mokkal xaaju Yaasin nakam ki dem ba mokkal alxuraan kooku lan la war a am moom sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne ndaw lu mokkal alxuraan lu ko waaye di defal ne fii waaye fee mënal na fa boppam lu koy waaye dimbalee rek ne fii nii waaye fee mënal na fa boppam kon alxuraan lu ci waaye jàppoon wala nga doon ko ci def wala nga gënoon ko ci maanaam amul lu ko féetee kaw amul yàlla damay wax toujours ne bu amoon lu gën alxuraan nga jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw waaye vérifié na man ci waxinu nit rek vérifié na ba gis ne alxuraan a fi gën mu jox ko yonent mu ëndal ñu ko ndax yonent saas la mooy xayru naas mooy xayru anbiya mooy xaatimul anbiya ba tey kon la fa des la gën la jox yonent bi na ko jeex muy alxuraan yàlla baaxee ñu ko muy jib muy loo xam ne diisaayam ak ni mu toll suñu borom rek moo ko xam mbindeef mënu koo xam suñu borom leem ko ba mu jag nag mu denc ko ci dëndu doomu aadama loolu ku ko dul xalaat wala ku ma yéemul la ndax alxuraan moo ne law anzalna haadha alquran ala jabalin ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah waaye léegi nga gis ko ne ko ndaw di ko jàng ne dégg fi mu nekk te daanuwut xamut te yàlla ne bu daanoon ci ay montagne yi tasaaroo te ko suñu montagne yi de montagne yi ku xam montagne yi arabe yi seen montagne ku ko xam nga xam ne day sut ñaari étage alxuraan yàlla ne ne benn aaya bu doon toq ci montagne yëpp ay tasaaroo yëpp ay mokk nga gis gone gu ndaw wattu alxuraan toog di ko jàng na dégg dara jotu ko loolu mën naa xoolaat yàlla muy jël sirru bi piqûre ko doomu aadama moo ko def loolu li ma la koy mën a misaalee toujours tey jii suñ téere yi ñuy jàngal yi ñuy liir boo ko jóoroon fii ci saal bi mën ngaa jënd néegu téere ba mu fees del nga jóor ko ci saal bi nga dugg tey ëpp benn carte minuar wala kele téere yi nga jóor ci saal bi nga def ko ci denc ko sa poche téere yëpp mu ngi ci saal bi nga def ko sa téléphone denc ko ci sa poche gis nga téere yi nekk ci carte bi moo ëpp yi nekk ci saal bi parce que ay maktab lañ ciy dugal ay maktab yéen ñi xam kii xam ngeen li ma am na ay makaatib yoo xam ne dañ koy télécharger ci téléphone yi dugal ko sa poche te la fay téere boo ko génnoon du xaj fii loolu mooy yàlla dajale ay suru alxuraan denc ko ci dënnu doomu aadama nga xam ne yow ni nga jëlee carte mémoire bi dugal ko ci biir téléphone bi te carte mémoire bi yëgul ne téere yooyu yëngu fa noonu la yàlla day jëlee alxuraan jël secret bi dugal ko ci dënnu doomu aadama moo ko te du yëg na sax gàddu na alxuraan du diis ci moom loolu misaal la misaalam saayir la boo xam ne mënees na koo déggee waaw ñu gën koo waggar gën koo fonk alxuraan loo ko fonk rek doy noo ko gën a yëkkatee la lay gën a yëkkati noo ko gën a teralee mu gën laa teral waaw yónnee nee na keroog bisul xiyaam alxuraan day rammu ay ñoño gis naa ci benn mbind moo xam ne Hasan ibnu Ali moo ko bind mu ne bu ëllëgee yomal xiyaam ñi mokkal alxuraan dañuy ramm ni yonent yi rammee parce que garaatu nu boo lañ leen da solal garaatu nu boo mooy lan yun saasan bi mu fi ñëwee alxuraan la doon wàcc ba mu jeexee la dem kon nubaam bi moo doon alxuraan
kon ku ko mokkal dafay mel ni yaa ngi yor garab nu boobu bu ëllëgee da ngay taxaw di ramm comme anbiya yi ni ñuy ramm waxuma la yow ñi ngay dimbalee ko yow yaay dimbalee gis naa ci mu ne kenn ku wattu alxuraan dana ramm juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne safara yeeyoo na ci ñoom 70 000 personnes kenn ku ma ko alxuraan mën ko ramm xanaa loolu xeet wu nekk bu amee kenn rek doy na xeet wu nekk rek bu amee kenn doy na kon mbokk yi fexe leen jël seen njaboot tàbbal ko ci alxuraan waxuñ bu kenn jàng leneen jàng amul mel ni njàng mu bon waaye bismi rabbika njëkkeel sa turu borom alxuraan na ne iqra bismi rabbika mooy lan alxuraan dégg nga alxuraan mooy bismi rabbika alladi xalaqa linsaana min alaq lu tax nga war a jàng alxuraan mooy ki la bind moo bind alxuraan mii te boo ko jàngul alxuraan doo mën a xam ki la bind moo tax mun la jàng ko ngir nga xam ki la bind alladi xalaqa linsaana min alaq waaye xoolal beneen bi dane iqra beneen bi bu mujj iqra jàngal leneen lu la neex waaye na nga xam ne wa rabbuka akram dellu si ginnaaw jàngal lu la neex waaye wa rabbukal akram lu la neex mën ngaa jàng waaye na nga xam ne jàng yàlla gën a wóor jàng yàlla moo gën a wóor mbokk yi xam naa temps bi xam na macha allah maanaam waaju ma ko sax wax dëgg waaye maa ngi tuub di jéggalu ci kanam borom xam-xam yëpp li ci juum ngeen baal ma ko li ci jub alhamdulilah loolu lañ ci bëggoon ñu ngi dolli ndokkeel mbokk yëpp di siyaare ñëpp sëñ jawrin ñi jiite barab bii ak sëñ jawrin gisuguma ko sax ci suba ak léegi ak sëñ Ibrahima Diop nga xam ne ñoom laa fi gën a miin mbokk yëpp rek ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax sëñ Diop ak sëñ asatis yi teew nii yëpp ñu ngi leen ndokkeel di leen siyaare bés bi seen bésa fa tabaarakallaahu ku nekk ci alxuraan di ci yëngu ku ci nekk ku ci am dara looy puubaru yéen la koy defal ñu ngi jéggalu bu baax a baax waaw jawriñ sëñ Alaay Sarr ñëw na mu wëpp ok Baye Talla Sow ñooñu ñëpp ñu leen nuyu mbokk yëpp rek waaye bu ñu tuddee jawriñ rek doy na moom moo jiite barab bi gars yi doyloo ko teg ko ci kanam sëñ bi doyloo ko teg ko ci kanam boo ko tuddee rek tudd nga ñëpp waaw sëñ Ibrahima Diop moom it noonu boo ko tuddee tudd nga ñu bari ndax am pësteef la ci barab bi xàmmee naa ko ci bu baax a baax ak ñeneen mbokk yëpp ñu doon defar barab kii yëpp daal na ngeen xam ne sant nañ leen gërëm leen waa daayira Mafaatihul Bichri yëpp rek maa ngi tuub bu baax di jéggalu xam naa fa tabaarakallaahu macha allah maa ngi jéggalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi sabi ridwaani wa tamkin amma baadu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الموضوع يومي يتعلق على طلب العلم الشرعي ودلائلها في القرآن والحديث وإجماعه. sunu waxtaanu tey mi ngi aju ci sàkku xam-xamu diine xukmu talabul xilmi waajibatun ala kulli muslim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la si bépp julli bu góor ak julli bu jigéen. lima ruwiya ibnu maaja an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala talabul xilmi faridatun ala kulli muslim. yàlla sunu borom nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budu te jaamu googu bala caa nit a def il faut que mu jàng ba xam ndax yàlla sunu borom mi ngi wax ci alquran naan maa génnee doomu aadama si biiru waajuram boobu fekk xamul dara ma jox ko ay matuwaay yu mën a xamee yàlla sunu borom. wallaahu axrajakum min butuuni ummahaatikum laa taxlamuuna shay'an wa jaala lakum sam'a wal absaara wal af'idata la'allakum tashkuruun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo nga xamante si ni yàlla na mën a si yow yiw dina la xirtal nga dégg sa diine. xan mu xëy radiyallahu anhu man yuridullahu bihi xayran mbokk yi may leen di déglu waay man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin muttafaqun alayhi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaan ni
képp ku sóobu ci yoonu xam-xam yàlla dina ko yombalal yoonu aljanam an abi hurayrata radiyallahu anhu wa man salaka tariqan yaltamisu fiihi ilman sahala allahu bihi tariqan ila aljanna ba tey yàlla sunu borom waxat ci alquran nii dina yëkkati doomu aadama ni muy yëkkatee daraja wuute na trop ak doomu aadama yi ni ñuy yëkkatee doon yàlla sunu borom nee na ñi nga xamante si ni dañoo gëm yàlla boole ko ak xam-xam seen daraja di tolloo yarfa'illaahu llaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ndonal yonent yi mooy xam-xam te borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi te yonent yi li leen di dond mooy xam-xam te ku ko jël si ñoom jël nga li gën te boo ko jëfee kër yi am xiyaam di nga bokk si ñu gën xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al ulamaau warasatul anbiya wa inna al anbiyaa lam yuwarisu diinaaraw wala dirhama wa innama warasul xilma fa man aqasaqoo faqad aqasa bi qifsil waatir ba tey mu bokkaat ci dénkaane Cheikhul Xadim radiyallahu anhu Cheikhul Xadim nee na képp ku jug ngir topp yàlla te jiitalul xam-xam daf buy nelaw la te yeewoogul wa man tajarrada li taatil jalil xabla taxallumi fa umrun laa nabi ba tey mu bokkaat ci dénkaane Cheikhul Xadim Cheikhul Xadim nee na ngeen farlu ci sàkk xam-xam ak topp yàlla ci lu dul yéexe fajtahidu fil xilmi yaa ixwaan wa taxatil mawla bila tawaan ba tey mu bokkaat ci dénkaane Cheikhul Xadim radiyallahu anhu Cheikhul Xadim nee na képp koo xamante si ni ñaari raw na la muy sàkk xam-xam ak topp yàlla bu dee ñëwee rek nga récc man faaqul xilma ma taahatillah fa sawfa yaxlamu la dal manaat mu bokkaat ci dénkaane Cheikhul Xadim radiyallahu anhu Cheikhul Xadim nee na yéen mbooleem waxambaane yépp bu fekkee ragal ngeen gàcca na ngeen jiital xam-xam laata ngeen di jëf te xam-xam boobu ngeen jiital si xam-xam bu leen di jiital sa borom yaa masara subbaani in xittumul xajal fa xaddimu taxalluman xalaa xamal fa xaddimu alxaqaida assunniya sunu waxtaanu tey fii la yemoon allahuma salli ala nabi muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salamata taslima jërëjëf sëñ Alaaji Sarr ñoo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ndax ginnaaw yàlla tey lu nekk si ñun moom moo tax di nuyu borom xam-xam yi fi daje ñëpp ak képp ku fi daje surtout borom xam-xam yi ndax boo leen fekkee si seen daara yi dina sonn goo xamante si ni si ndongo yi loolu lépp bëgg ngir ñu xam yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم